Oustaz Abdou dama bëgg ngeen jàppale ba képp ma jàppale yàlla fay képp ku joxe dina wër yàlla nga gis Seydina Muhammad yàlla nga gis Sëriñ Tuuba. Oustaz Abdou dama bëgg suma wéree ba ma ñibbisi ma ñëw jàng sa daara. macha allah léegi nag dama bëgg nga taril ma tari bu neex sëñ Sam xam nga yow sëñ Sam Mbaye lañ la tuddee kuñ tuddee sëñ Sam Mbaye kay moom da ngaa war a jàng yow kay boo wéree rek nga ñëw jàng dégg nga. alam tara kayfa fa'ala rabbuka bishabbi alam naj'al kaydahum fi tadlil wa arsala. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi sëriñ Sam moomu ngeen dégg muy waxtaan ak man ba di ma taril alquran dafa feebar bëgg ko jàppale ba ma ko waxee nag yàgg na lool waaye yàlla xam na ne ñi bëgg ma jàppale leen di leen defal vidéo dafa bari waaye moom day alquranam yii mu may taril dama dem ba ci kanam ma ne kii dal ci barkeb alam tara kayfa bii danaa jóg defal ko vidéo bi di ñaan yàlla na yàlla raddee woon noon ya ba ñuy songu kaaba ga tasaar woowu la ma sëriñ Sam taril képp koo xam ne tasaare nga vidéo bi wala nga def ci sa alal yal na ko yàlla raddee bépp noon yal na ko yàlla yal na la yàlla musal ci bépp noon boo xam ne mi ngi jóg di jëf ci yow ngir yàqal la waaye képp koo xamante ne vidéo sëñ Sam bii jàpp nga ci ba mu wér te nee na bu wéree daa bëgg a ñëw ci sama daara te yàlla xam na ne sëñ Sam mii bu wéree pour dugg ci sama daara bu amee na ñëw bu amul na ñëw ndax xol bee fees ci alquran jimmay taril ndax man kat kenn daa mësta sàkku ci man vidéo lu ne nag dinaa koy dégg waaye taril ma alquran moom soo ma ko defee rek yëngal nga ma may ñaan mbokk yi nañ tasaare vidéo bi numéro yi nag mooy comme yi ngeen daan def rek 77 407 96 43 wala 77 174 37 50 ku ci woote di nga jot tur yooyu nekk ci mooy tur yi nekk ci vidéo bi ñaari numéro yëpp am na Orange Money am na Wave lu ci waay mën a jàppale ba sëñ Sam mi dellu ci sagoom ñëwaat ci sama daara ji jàng si loolu de dana ma gënal yàlla na yàlla taxawu leen kon partagé leen ma vidéo bi te ku koy partagé xoolal sa xol ku ciy def sa alal xoolal sa xol loola la nga ci yéene yàlla na nga ko am asalaamualeykum wa rahmatullah. Oustaz Abdou dama bëgg ngeen jàppale ba képp ma jàppale yàlla fay képp ku joxe dina wër yàlla nga gis Seydina Muhammad yàlla nga gis Sëriñ Tuuba. Oustaz Abdou dama bëgg suma wéree ba ma ñibbisi ma ñëw jàng sa daara. macha allah léegi nag dama bëgg nga taril ma tari bu neex sëñ Sam xam nga yow sëñ Sam Mbaye lañ la tuddee kuñ tuddee sëñ Sam Mbaye kay moom da ngaa war a jàng yow kay boo wéree rek nga ñëw jàng dégg nga. alam tara kayfa fa'ala rabbuka bishabbi alam naj'al kaydahum fi tadlil wa arsala. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi sëriñ Sam moomu ngeen dégg muy waxtaan ak man ba di ma taril alquran dafa feebar bëgg ko jàppale ba ma ko waxee nag yàgg na lool waaye yàlla xam na ne ñi bëgg ma jàppale leen di leen defal vidéo dafa bari waaye moom day alquranam yii mu may taril dama dem ba ci kanam ma ne kii dal ci barkeb alam tara kayfa bii danaa jóg defal ko vidéo bi di ñaan yàlla na yàlla raddee woon noon ya ba ñuy songu kaaba ga tasaar woowu la ma sëriñ Sam taril képp koo xam ne tasaare nga vidéo bi wala nga def ci sa alal yal na ko yàlla raddee bépp noon yal na ko yàlla yal na la yàlla musal ci bépp noon boo xam ne mi ngi jóg di jëf ci yow ngir yàqal la waaye képp koo xamante ne vidéo sëñ Sam bii jàpp nga ci ba mu wér te nee na bu wéree daa bëgg a ñëw ci sama daara te yàlla xam na ne sëñ Sam mii bu wéree pour dugg ci sama daara bu amee na ñëw bu amul na ñëw ndax xol bee fees
ci alquran jim may taril ndax man kat kenn daa mësta sàkku ci man vidéo lu ne nag dinaa koy dégg waaye taril ma alquran moom soo ma ko defee rek yëngal nga ma may ñaan mbokk yi nañ tasaare vidéo bi numéro yi nag mooy comme yi ngeen daan def rek 77 407 96 43 wala 77 174 37 50 ku ci woote di nga jot tur yooyu nekk ci mooy tur yi nekk ci vidéo bi ñaari numéro yëpp am na Orange Money am na Wave lu ci waay mën a jàppale ba sëñ Sam mi dellu ci sagoom ñëwaat ci sama daara ji jàng si loolu de dana ma gënal yàlla na yàlla taxawu leen kon partagé leen ma vidéo bi te ku koy partagé xoolal sa xol ku ciy def sa alal xoolal sa xol loola la nga ci yéene yàlla na nga ko am assalaamu aleykum wa rahmatullah